lan bikum juróom-ñetti milliards yu manqué tuuti ndax njiiti réew mi Macky Sall fa koo may tubaab bu jigéen ba dëkk France te ñëwoon fii Sénégal bu yàggut ñu di ko wax Marine Le Pen xibaar bu garaaw ak laaj yu garaaw moom la Hadjibou Soumaré bi fi nekkoon njiiti jëwriñ yi laaj njiiti réew mi Macky Sall yor yéene kaay ñi ko xamal indépendant yéene kaay ne Hadjibou Soumaré kay fa tuumal njiiti réew mi Macky Sall ci wàllu financement maye xaalis bu bari juróom-ñaari milliards ak juróom-ñeenti téeméeri millions ci tubaab boobu ñuy wax Marine Le Pen. Hadjibou Soumaré nee na ko Macky faa bëgg a xam ndax fank koo may ak fank koo may en tant que njiitu réew wala njiitu parti foo ko teg xaalis boobu bés bi yéene kaay na ay waxande xaalis moom la Hadjibou Soumaré jóor ci kaw njiitu réew Macky Sall fa koo chargé de Birame Faye bu APR na ko hëy faa lay tontu njiitu réew Macky Sall mayut Marine Le Pen dara ba dara booloo jeex lu dul ab livre kon li ngay wax ni fa ngaa deewoon ci wàllu politique bëgg a dundaat rek Walf Fadjri yéene kaay ne cadeau bu njiitu réew Macky Sall jox Marine Le Pen bu toll ci juróom-ñetti milliards loolu fi mu toll nii moo jur werante ak coow li ci réew mi L'Observateur dëggal ko na ko wax dëgg yàlla coow li bari na de te li muy bari nag ba léegi palais ba tontu wuñ de am na wala amut déedéet li am ci réewum Sénégal nag suñu waxantee dëgg mooy réew moo xam ne ay scandale tooxi doona ay milliards labaj nañ ko fii maye nañ ko fii sàcc nañ ko fii loolu ngay dégg yow seetal xam nga Hadjibou Soumaré mi ngi nii di laajte ndax Macky fa maye juróom-ñetti milliards Marine Le Pen waaye ci ginnaaw tuuti fan yi rek Bougane Gueye Dany moom it génne na fi xibaaru téeméeru milliards yu manqué ñaar yoo xam ne fa rëcc trésor bi Sénégal a ko leb ba pare gars yi dugal ko fu kenn xamut ba mu ngi cay tudd Mansour Faye te ba léegi dara leerul si alerte yéen a kaay ne faa lañ ci yokkal Hadjibou Soumaré ñeenti laaj moom la laaj njiitëram Macky Sall ginnaaw juróom-ñaari milliards yooyu fa koo laaj tamit na ko est-ce que yow njiitëram Macky Sall wote 2024 yi fa nga koo bëgg a randal toxal ko dàq ko tontul Le Soleil yéen a kaay mel ni ko daan ko Macky fa demoon Medina Gounass ca ubbite daaka ba xalifa ba nag fa rafetlu taxawaay njiitëram Macky Sall ba pare fa koo ñaanal yàlla mu mën a mottal liggéeyam ci réew mi njiitëram Macky Sall na ko kontaan naa ci sa taxawaay yow tamit lay si ko yéen a kaay na xalifa bu Medina Gounass kay ca daaka ja fa rafetlu lool taxawaay njiitëram Macky Sall info yéen a kaay ne moom kay fa wax ne Macky li mu def ci réew mi liggéey ko fi président yi ko jiitu kenn defut ko fi laas yéen a kaay na ko faa leen ci yokkal ginnaaw bu fu Macky andee li ñuy wax TER ak BRT fi mu toll nii RTC moom la bëgg a andiwaat lépp ngir embouteillage ba am Ndakaaru mën faa jeex leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Seydina Oumar Sy di ab kilifa mage ba bejjaaw wax na fukki dëggam ak ñaar ca info yéen a kaay yow seetal fa wax ne Ousmane Sonko mii képp ku nas ay pexe ngir tere ko mu bokk ci wote 2024 yi mooy ne yow fa ngaa bëgg a andi fitna ci réew mi ndax loolu patriote yi ay farandooram ak sénégalais yu bëri duñ ko seetaan ndax du dëgg du yoon fa war a bokk Seydina Oumar Sy ne man de wax dëgg yàlla xaw ma Ousmane Sonko musuma koo gis waaye ku déglu ay kàddoom fa ngay xam yaakaar ci moom ci njubam ak bëgg réew mi ak bëgg ko suqali mu yokku ca ne parrainage nag ci wote yi man d'accorduma ci ndax du dara lu may jëfandikoo justice attekat yi ngir xañ ay sénégalais ñu laaj réew mi bokk ci ay wote naan leen seen parrainage bi matut ak doublon laak lu ma la mënta wax loolu dëgg du yoon kenn amul sañ-sañ tànn ku la neex ne mooy bokk ci wote yi ña ca des duñ bokk leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Sénégal fa xam gaz fa xam pétrole sénégalais war cee am juróom-ñaar téeméer jàpp juróom-ñetti téeméeru milliards at bu yàlla sàkk recettes yi nag ñaar fukki junne milliards fii ak fanweeri at si du quotidien ne moo tax suñu élection 2024 yi xiiroo ngaayo bi métti te fañ cee war a bàyyi xel professeur Cheikh Oumar Diagne ne man bàyyi ko xel moo tax faa samp sama ndënd nekk candidat 2024 Vox Populi moo ñu ko xamal enquête yéen kaay moom la mu ñu xamal mooy tournée économique bi njiiti réew mi di xamal ci biir réew mi foogu leen ne fa bëgg a xett boobaale dàq ganaar fa jaala soxla maanaam campagne fexe ba dëkk yi nga xam ne fa koo ñàkkoon ci wote député yi weesu mu mën koo gañawaat laaj bi nag mooy est-ce que loolu mu bëgg dana ko mën a def la ñu bëgg a def ñoom njabootu ñi nga xam ne fa ñoo rayoon seen doom yi ci fitna ji fi amoon ci mbiru Ousmane Sonko yi 2021 fukki doomu aadama ak ñeent yooyu seen mbokk ya fa ñoo nar a porter plainte réewum Sénégal ci ëtt attekaay bu CEDEAO yow seetal Ablaye Wade kenn ci jege ñaale ñu faatu fa wax na ñun déposé nañ ay plainte fii réewum Sénégal waaye ba léegi dara nguur gi man faa xamut lan moo tax bëggut affaire bi leer ñu xam ne ñoo rey suñu doom defuñ ci dara loolu moo tax ñu dem bitim réew porté ji fa plainte ngir yëfiy leer la leer l'observateur ba mu wax ñu ko mooy benn xeetu drogue bu bees tàq bàyyi ko Amérique ma ngay toj Ndakaaru de am na ñaari nit ñu ci jàppagum ka jàpp njiiti réew bu France wax ko boppam teg ko place am du kenn ku ma njiiti réew bu RDC ci alerte yéen a kaay nee na ko bët bi ngeen ñuy xool yéen tubaab yi ñun africains yi fa ngeen ko war a bàyyi ñun xay nawle leen bu la ñu foxantoo ak a kalli-kallee ñay kalli-kallee di yàq deru maire bu Kaolack Serigne Boub ak a saaga su boo ñu dem noppalu ji de ndax Serigne Boub moo waxal boppam nee na du saaga du xoqatal du ay xaste mooy tax li ma nekk ma bàyyi ko wala ma deltu ci ginnaaw faalewuma leen sax liggéey Kaolack ak suqali ko moo ma intéressé ma ngi ko waxee ca la dépêche yéen a kaay tàggat yaram Liverpool fa tasar lang Man U
Liverpool daal moo jàpp Man U fa koo mbuqi ngàdd ko rëkk ba mu tëdd juróom-ñaari bal ci dara tut mu rey ko. stade yéen a kaay ñi ko xamal yéen a kaay bi yokk ci na tey la Sénégal di bal demi-finale mook Tunisie U20 ya coowal Pape Ndiaye journaliste bu Walf Fadjri tey ci altine ji ci lay leer ndax fay jàkkarloo ak procureur Libération moo ñu ko xamal Libération moom di ñu xamal na ca diiwaanu Ndar ab xale bu jigéen jaaykat fa doon xeex jàppante ak maçon mu mujj koo jàmpaaka mu doxe fa faatu ñàkk ba kanam info yéen a kaay moom di ñu xamal ne diiwaanu Ziguinchor xale yu jigéen ya nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett ña ngi leen di wan loolor ci anam gu bëri ca école ya yow seetal ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci ay xale jigéen yu ndaw fañ leen a wan loolor te ñoom ñëpp ay elew leen ca école la ñuy jàngee mu ngoog nag sunu lamb yéen a kaay di ñu xamal ne rëg-rëg fa mbuqi daan jël bu leer naññ Sa Thiès ni ki démb waaye nag combat ba fa mel ni ñaari jël la ca am te rëg-rëg fa def 4 appui rëg-rëg na ko léegi nag man faa bëgg sax ngeen jox ma Balla Gaye 2 ma defal ko affaire Basirou Babou ne ñun fa ñu def recours Tafa Gueye bu Faas ne Sa Thiès daana na rëg-rëg Bekaay Mbaye ne rëg-rëg daanu na waaye nag Xaadim Njaay na leen xëy bu leen ñu sonal arbitre mooy meetar bi lu mu dogal loolu moo am yéen a ngi wax 4 appui bu dee arbitre bi gisut ko biñ gis tam leer naññi kay mooy rëg-rëg daan na Sa Thiès jeex na léegi ko yéen a kaay ne 4 appui bi kay ñëpp ko gis ba mu des arbitre yi CNC bi nag ndax fa nar a weddi ay arbitre am am déet waa ma ne faa leen di wax man li ma ci xam li ñuy wax VAR tam xam ci football yi fañ ko war a xandi ci làmb ji bu action amee ñu dem seeti VAR mu wax ñu lu xew waaye su fekkee VAR amul 4 appui am arbitre gisul ko na continuer leen su ngeen continuer ka mujj daan kooku moo am ndam coow lay bari rek te boo defee recours ëllëg ñu ne la yaa daan sa ndam loolu du xam xorom fay soof